Pardon. Pusal. Pus leen nii. Pardon. Sigil. Pus leen. Gën ñoo daan yow. Allez, may leen seen ñu jàll. Pus leen. Pardon. Pus leen. May leen seen ñu jàll. Pardon. May leen seen ñu jàll. Oh, dale, am ni nandi, dale. nee na yéen mbokki jullit mbokki taalibe yi sëriñ baa ngi leen di nuyu nee na xolam seet na bu baax a baax sëriñ Cheikh ñi ngeen àndal sëñ Dame ah kay bismillah téeméeri junni la ak ñeent fukk ak ñetti nag. mu ne téeméeri junni la ak ñeent fukk ak ñetti nag waaw ñu ngi sant bu baax nag. waaw nee na ñu ngi sant bu baax nag sëñ Cheikh mi ngi lay sant bu baax. waaw xam nañ lu nu man rek sëriñ bi la. nee na xam na ni lu mu man rek sëriñ bi la. ñu ngi gën di sàkku sëriñ bi gën ñoo ñaanalal. nee na mi ngi sàkku sëriñ bi gën koo ñaanal bu baax. ñu mën laa liggéeyal. ñu mën laa liggéeyal bu baax Fall. ak njaboot gi itam nag. ak njaboot gi yëpp nag Fall. njaboot gi li may indi ñoo ma koy jox. nee na njaboot gi li muy indi lépp ñoo ko koy jox. kon na leen sëriñ bi dooleel. kon na leen sëriñ bi dooleel bu baax Fall. bi ma la tàggoon ne la damay dem Thiès. nee na bi mu tàggoo ne day dem Thiès. ca bis boobee. ca bis boobee. ne la jarul kenn di ñëw. ne la jarul kenn di ñëw. defal ñu ci baatin. defal ñu si baatin. sëñ bi jiitu nañ fa. nee na sëriñ bi jiitu na leen fa. jiitu nañ fa ba mu xam ko. nee na jiitu nga ko fa ba mu xam ko. waaw dañuy ñaan yàlla yàgg rek. nee na day ñaan mu yàgg lool Fall. waaw njaboot gaa ngi nii nee na njaboot gaa ngi nii toog. waaw ñu ngi nii toog Fall. ñi sëriñ bi àndal waaw. waaw. waaw Fall. waaw. waaw Fall. waaw Fall. waaw Fall. waaw Fall. soxna yee ko siyaar. waaw. soxna yi man la. waaw Fall. waaw. Fall leen bu baax. waaw. alhamdulilah Fall. waaw Fall. waaw. waaw Fall. waaw.
waaw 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 Fall waaw waaw alhamdulilah Fall alhamdulilah Fall waaw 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 wallahi Fall ndeysaan waaw Fall wallahi Fall Basia Basia de sëriñ bi dégg li wax nee na santaat ko rek waaw sëñ bi daal mi ngi jottali santam bu baax a baax waaw jëm si taalibeem bii nag ñun ñëpp ñun taalibe yëpp nag nu seere ko te barkeelu si sëriñ Amdi day jottali ay kàddu yoo xam ne kàddu yi cant la ak ngërëm mu jëm si taalibeem bii di rakkam jii di sëriñ Cheikh Ngounda wax ne da koy santati nag ku ñuy santati nag dafa fekk ni ay cant yu bari jiitu woon na cant yi jiitu nag la ko waral jëf ju mu jëf a tax sëriñ bi di ko sant sëriñ bi taxawaay bi nga xam ne sëriñ Cheikh am na ko si wetam lu nit kenn ku ne xam na ko si yoon wi kenn ku ne xam na ni sëriñ Cheikh Fall Ngounda jàppe sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbène waaye nag sëriñ Amdi jàpp na sëriñ Cheikh bu baax a baax loolu nag sëriñ Cheikh mii leeral nañu ko sa gàmmu ga ñi ko xamul woon ñu bari xam nañ taxawaayu sëriñ Cheikh Ngounda sa gàmmu ga ak yi si topp yëpp nag loo xam ne sa seen wajur yu baax yàlla bàyyi ko woon ba egsi si ñoom sëriñ Cheikh mii day seere ni maam Cheikh Ibra Fall moo jàpp si loxob wajuram bu baax wa teg ko si loxob sëriñ Modou Fall Mbenda di wajur sëriñ Amdi Fall mii jébbal ko loolee moom la sunu borom dëgg feddali si ànd bii nga xam ne moom la sëriñ Cheikh Fall Ngounda ànd ak sëriñ Amdi Fall mu sëriñ Modou Mbenda waaye dafa ànd ak moom si ànd bu wir mooy ànd bi nga xam ne moom la Cheikh Fall jàngale ndax ba mu joxee boppam moom wututa doon rakki sëriñ bi wutul ab cër si kanamu sëriñ bi daa ñëw wàcce boppam nii mu mel doon ab taalibe lu mu am jox na ko sëriñ bi waxtu wu tàllalee loxoom indi jox sëriñ bi bu jógee bu delloo rek day wutiwaat lu mu indiwaat ndax xam ne yoon wi noonu rek la baaxoo waaye moom moo seeral boppam ni li muy def si sëriñ bi moom xam ne la ko si sëriñ bi fàggul ndax waxtu wu génnee sëriñ bi ñaanal ko bu génnee lépp lu mu song rek loola dana ko daan tey di doo nga si mujj muy seeral sëriñ bi ba mu ko ñaan loo di dem Thiès bëkki dem sa liggéey boobee sëriñ bi ñaanal ko mu sakk ko mu jiitu ko fa sëriñ Cheikh seere na ni ba mu àggee xam na ni sëriñ bi jiitu na ko ndax lépp leer na ànd boobu nag ñun ñëpp tawfeex la si ñun Fall Baye Cheikh sëriñ bi nee mi ngi lay sant di la gërëm xam naa ni ku jege sëriñ bi lu mu néew muy njabootam gii ak ñi ko jege xam nañ fi nga tollu sëriñ bi ndax du def dara wala mu xalaat dara wala mu wax dara te newul sëñ Cheikh Ngounda loolee ab cër bu mu am si yow la waaye nag loo dox si moom la ba am ko si moom nee na mi ngi lay ñaanal ci barkeb sëñ Modou Mbenda ak maam Saliou Fall nga yàgg lool te yàlla wéral sa yaram wii yàlla kattanal la ba noo bëgg a jekkoo ndigalam yi rek nga def ko nu kawe sa njort nga mane ko nu kawe sa njort barkeb sëriñ Modou Mbenda waaw sëñ bi nee na mi ngi lay ñaanal bu baax a baax fu mu toll bu toogee fii ab jataay lu mu néew bu nu tuddee saw tur dana wax loo xam ne ñun ñëpp danañ ko dégg dal na suñuy xel loolee nag loo dox la sa digg ak moom waaw te taalibe yi it xam nañ ko bokk yi it xam nañ ko amul kenn ku amul nattable ci sa taxawaay si kanamu sëriñ bi ndax xam nañ la ko waral ndax dafa am loo xam ne ab cër la bu yàlla def waaye cër boobee nag yow da nga koo suuxataat da nga koo jàppaat da nga koo dëgëralaat ndax lii mënoon naa am nga doxe neneen te boobaat du yàq dara waaye nii nga taxawoo sëriñ bi téyel ko léppam loolu sëriñ bi xam na ko te sant na gërëm na la yàlla na ngeen yàgg barke maam Cheikh Fall waaw liggéey bi yàlla na ko suñu borom yàggal moom daal ma ne waaw sëriñ bi nee na ñu ngi nii say taalibe lañ pour ñu yërëm ci liggéey bi nee na ñoom moom la ma waxoon rek nee na ab taalibe la bu ko yërëm si liggéey bi bu ko yërëm si dara yàgg na ko wax waaw sa ngërëm rek waaw ba mu jaayanteeg yow ak léegi wax ji da koy wax dane bu ko yërëm sa ngërëm rek lay sàpp wax na ni keroog ba mu la joxee oto dafa génn ñu jox ko ñaari oto dalaa jox oto ñu jox ko ñaari oto mu feeñal ni ak jaayanteem dëgg la li mu diggeeg yow li mu jaayanteeg yow loolee mooy firndeel ni dëgg la kon nee na bu ko yërëm nee na ndigal loo joxe fas yéene na koo jëfe waaw yow rek la fi nekkal Fall amin Fall jërëjëf ñaanal ko amin Fall amin Fall amin Fall amin yàlla na ngeen yàgg lool barke maam Cheikh Fall amin Fall amin jërëjëf Fall yàlla na ngeen yàgg lool Fall seere sëñ bi nee na li muy seeral sëñ bi lii dana yàggate dana neex nee na dana yàggate dana neex waxuma ko na ngir sama coono nee na waxu ko ngir coobareem dana yàggate dana neex Fall barke maam Cheikh Fall waaw da ngeen fekk lépp ànd ko
Bal noonu suuf bal suuf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بارك برون توبا بجاي جبريل استجب سؤالي وبلغني مبلغ الرجال بجاي ميكائيل هب لي نعما ونفي يجعل مثل غيث كرما بجاي إسرافيل هب لي عصما ولتكفني أهوال يوم الغمة بجاي عذرائيل كلي يا جميل طول حياتي وكذا بعد الرحيل واجعل توسلي لمن يدعو به سعادة الدارين واغفر لي به وليجد وللذي دعاني لنزمه بالأمن ورضوان وبالسعادة وبالحماية عن جملة الأسواء والعناية وبالنجاة من سؤال وعذاب وسكرات الموت رب والحساب وبالبسارات وبالسرور عند مماتنا وفي النسور وصليا وسلما على النبي وآله مع سحاب النجب
واغفر لوالدي واغفر لجميع أهلي وجملة الصحاب يا سميع واغفر لكل ذي تعلق بيا وحققا سعادتي يا ربي يا والطف بنا وقونا وكلنا وهب لنا حسن الختام ربنا وصليا على النبي وسلم وقد بي حاجة كل مسلم آمين يا رب العالمين. ci bayit yu am solo yi nga xam ni moom nga ubbee kaddu yi nga xam ni moo war a bàyyi ko ci sëriñ bi jëm si ci mboolem donga yi nga xam ni ñoo ànd ak moom liggéey bi ci bis bi nga xam ni mooy ñetteelu kumte yi te ñu ko daa daje ci daje yu mu mel nii ci yi ko jiitu muy ñaar yi ko jiitu yépp sëñ bi nag baaxoo bu tolloo fii yóbbu addi yi jébbale ko kilifaam ñu ànd ak moom ba mu nangul ko ko bu dellusee teg ci kàddu yi cant ak kàddu yi soññee ak kàddu yi ñaan ñuy ñaan ci barkeb liggéey bi it mu yàgg fi te ànd ak wér te at mu ñëw rek foo xaw a jiitu ñuy sant mbokki taalibe yi nag bu baax ci itte ji ak pastéef gi nga xam ni ànd nañoo ak moom ci liggéey bi ndax niñ ko waxee woon ci kumte yi weesu rek gis nañ it ñu ëpp ci mbooloo mi bàyyi nañ ko xel ba bi ñu ñëwaatee wane nañ ni soññiku nañ ci ñuy ñaan nag pastéef googu di gën a yokk ndax ni ko sëñ bi di waxee rek maa ngi koy wax léegi bi may ñëw ci yoon bi ma ni liggéey moom képp ku koy def ñu nangul la rek liggéeyal sëñ bi ñu nangul la rek ngay sàkku liggéey yi nag mën naa bëri mi ngi mel ni julli rek nit ñi ngi julli waaye ñi leen wér ni seenu julli nangu nañ ko wóor bëriwuñ liggéeyal sëñ Tuubaa ci Baay Faal liggéeyal Cheikh Ibra bi noonu la mel kon nag képp koo xam ne aju nga ci koo xam ne wóor na ne li ngay jëf di ko ànd ak moom biir na ne ñi ngi koy nangu te nangu gi yaa ngi ciy teg sa bët loolu dal na xel te yokku na pëstéef fu kuy jëf kon bu ko defee liggéey bi moom foofu rek la toll ñu gën a jàjjuwaat gën a soññikuwaat sëriñ bi ñu àndee ak moom léegi di jébbale liggéey bi ci sëñ Amdi Moodu Mbenda dégg ngeen li sëñ Amdi waxal boppam nee na moom day baatu santaat maanaam feddiliwaat ak cant la utiliser ki koy jottalil ni feddili ak cant nag santaat nag koo dégg mboq mooy jiitu woon na cant yi dafa bari jiitu kon heure bu ñëwee rek moom cant yi day dellu te ku ne xam na ni moom bu toogee ci kanamam mbégtam sëñ Amdi Moodu Mbenda rek ngay gis ak dalu xelam ci moom ci lépp nag ci wet yëpp kon loolu doy na ak cant ci ñun ñi nga xam ni mooy suñu kilifa ñu ànd ak moom li may faral di wax nag mooy jëf ji moom képp ku ci def niñ ko waxee benn na la wóor ni dinañ la ko fulal fukk boo ci defee fukk na la leer ni buñ la koy fay dinañ la ko fay fulal téeméer boo ci defee téeméer kasaalik ay junni lay doon kon ñu bàyyi xel ni ku ci def benn na nga sóoraale ni booy defaat na nga am ittee def fukk rek ndax boo ko jéemee man ko moom laa waxoon bii weesu te ñi ko ci jéem it gis nañ ni jéem rek moo fi maye dara waaye loo jéemut doo ko am li may faral di wax nag ci kër gi mooy mbooloo mu bari mi fu mu man di dem fu mu man di nekk am na solo waaye pëstéef rek moo am solo ak mu wóor ne li ngay jëf moom teg nga ko ci ak sell te boo koy jébbalee dina la wér ni liggéey bi moom liggéey bu ñu nangu la kenn ku ne lool ngay wër te ñun gis nañ ko bu dee lu ñuy làmbit wër na ni ñu daj nañ ko ndax kenn ku nekk ci ñun xam nañ ni li ngay man ak li ngay jéem di ko man liggéeyal sëñ bi moo la koy jàppandalal waaye du say pexe kon ñu gën a soññikuwaat ni ñuy dimbalee nag suñu kilifa mooy ni mu koy waxee kilifaam mooy fasuma yéene bu ma fi ñëw di la indil yenn alal ju lewut wala ju taq wala ju sellut loolu nag bu ko waxee ñun la ko waxaaleel ñun ñi nga xam ni ñooy jël suñuy jëf di ko indil moom mu ñu koy jottalil kenn ku nekk ci ñun na def ci itteem ni bu la yàlla mayee ak wér may la kàttan nga di Baay Faal liggéey jaamu yàlla moom lañ la sant liggéey jaamu yàlla nag jaamu yàlla gi moom mooy foo toll da ngaa war di set Baay Faal moom fu mu toll daa war di laab ndax laab gi moo lay jonjale mbirum suñu borom boo bëggee loo laal mu jàppandi
loo ñaan mu nangu Baye Fall moom ak ñaanam moo gën a gaaw ndax direct connexion ak boromam la war a am fi gars yi di jaar di sàkku Baye Fall moom dañ koo dëxëñal loolu bu sellee li sëñ bi wax keroog ni sëñ Muntaxa boo déggee mu ni Baye Fall bu dëggal moo ma gënal sama jëmmi bopp loolu Baye Fall bu dëggal bi mooy Baye Fall bi nga xam ni bu xëyee suba ba ngoon itteem mooy ak sell ak lu ko maraleeg boromam mbiri àdduna wuti ci dara liggéey bi nag mooy bu addiyee jotee li ngay dem di yaxantu sëñ bi daana wax ni socc sax bu ko nit yoree te respecté ko di ko jaay bu ko gëmee wërsëgu suñu borom mën na ko faa fekk ndax ku yàlla bind rek moo ñana la ak li nga war a am boo sabab loo nag loolaal te sabab booba fa la suñu borom du sukkandiku may la li nga war a am kon nag loolu buñ ci saxee te góorgóorlu te sellal ko lépp lu ñëw ci suñu kanam buñ ko songee rek dinañ ko daan liggéey bi nag tollatul sax fi mu ne soññe bu metti ndax sëñ bi moom lu mat a wax na ko wax dëgg yàlla dégg gi moom moo des te buñ déggee góorgóorlu tuuti dinañ xam ni moom li ñu am ku ne bëgg na ko am mu jafe la te suñ borom sedd na ko liggéey bi nag mi ngi yokk ndax fam yamoon daaw jeeg yam fa daaw ren bir na nu yokku na sëñ bi yokku na te sa yokkute sëñ bi ñun suñu yokkute la ñun ñëpp kon ñuy ñaan mu gën a yokku te yàlla gën ko fee bàyyi te gën koo may ak wér bu ko defee rek ñu gën a yokk rek ñun suñu postéef ndax tamit dañuy wax ni olof moo koy lépp nee na dooley jëwrin moom ca surga ya te saa su ne bu jébbalee addiyaam bu weesoo danaan sëñ bi njaboot gaa ngi nii lépp lu ma lay indi ñoo la koy jox donte le moo ñu ci man dañu koy sagale kon bu ñun bu yeboo ñu gën a góorgóorlu nag ñu ñaan nag fekke ko déwén te bu déwénee ñu yokk puissance bi doole ji gën a yokk incha allah te buñ ko jéemee te fasoo ko rek dina am pëstéef gi nag sëñ bi moom biir na ma ni gis na ni pëstéef gaa ngi fi ndax jëf jii ñuy jëf boo ko méngaleeg mbooloo mi fii daje da nga naan fawxa na ko kon loolu pëstéef rek ko wane ñu gën a góorgóorlu kenn ku ne fa nga jógee ñëw fii boo fa delloo na nga doon royukaay na nga doon xememteefu ñu duggul ci yoon ndax loolu it mooy sagu kilifa gi foo mën di nekk buñ la xoolee dinañ ne kee de Baye Fall dëgg su fekkoon ni Baye Fall dëgg ni Badandi mii lay wala Souleymane Gadiaga kon man ma sawar a doon Baye Fall mission Baye Fall moom loolu la ca fa mu dëkk waaye nag su fekkee ni boo génnee wayjur wu seen ni kii accam loolu moom du sagu ki nga jébbulu te képp ku mel noonu fa nga dëkk dinañ xam ni sëñ Cheikh Ngounda mooy sëriñ te boobaa buñ xoolee sëñ Cheikh Ngounda jëfinam ak doxalinam ak waxinam méngoowul ak yow dañ naan kii taxawaalukat la kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax kilifa daal boo ko amee da nga koy nangoo roy sa kilifa nag yomb na xool na muy doxee rek ay qualité yoo xam ni ku xool sa kilifa xool la rek dinañ méngoo na kon ñun nañ bàyyi xel loolu ñun taalibe yi te gën a góorgóorlu xol yi moom wóor nañ ñu ni li ci nekk jëfaguñ ko kon nag nañ góorgóorlu rek ba mën a jëf yéene yi ak li na ci xol yi ñu dellu di ñaanal sëñ bi mu gën fee yàgg te gën a wér liggéey daal li ma wax rek buñ ko nangoo yow mii liggéey war ngaa xam te kilifa moom bu dee da nga koo jub di ko ndib liggéey nga gis ni mbégteem jiitu na ci liggéey bi egsi war ngaa rafet njott ne li nga koy jox nangu na te loolu moo ñu daal ci suñu digg ak sëriñ Amdi Modou Mbenda Fall ndax ku ne xam na fi mu teg sëñ bi doomam jee ci wetam léegi dégg ngeen kàddu yu mu wax nee na sëñ bi mbooloo mi buñ toogee ci njabootam bu ko kenn tuddee sëñ bi ci boppam sëñ Amdi Modou Mbenda dina wax loo xam ci sëñ Cheikh Ngounda ñun ñëpp lay yéem te loolu boo geesoo xool doxinu sëñ bi dañ koy gis loolu nag doy na yaakaar bu baax ñu bàyyi xel ni itam kër gi muy kër sëñ Amdi Modou Mbenda kër yëpp lañ mas a am di taxawaay naka jëkk waaye kër gii da cee raw liñ rawee nag mooy sëriñ bi leeral nañu ko ñun ñëpp ñu dégg ko maam Cheikh Ibrahima Fall moo yëkkati woon maam Saliou Fall joxoon ko sëriñ Modou Mbenda ni ko jébbal naa la ko àndal ak moom mooy sa mag mooy sa sëriñ mooy sa lépp maam Saliou wax nañ ni bi mu fi bàyyi ko bi fi sëñ Modou Mbenda jugee dafa wax ni dootuma dékkati sama loxo kenn ndax sama baay kii la waxoon naa ko dékk ay loxoom te it moom ku ne xamoon na cër bi mu am ci boromam ku ne xamoon na sañ-sañ bi mu amoon diggan ak boromam bu waxee loolu fu wér la ko teg kon sëñ Cheikh Ngounda bu ko fi yàlla bàyyee mu ànd ak fekke lii mook sëñ Amdi Modou Mbenda ñu ñaan ñu def ko téeméeri at ci darajey maam Cheikh Ibrahima Fall mu doxee ci doxin wi ku xam loola démb gis lii tey du la jaaxal kon moom it gis nañ puissance am ni mu ko yokkee ndax day dabu diggam ak way juróom maam Saliou ak sëriñ Modou Mbenda ba pare bëgg a jëf-jëfi boppam ci diggam ak sëñ Amdi Modou Mbenda kon ñaar yooyu lay boole ñun nañ xam ni ñaari liggéey yooyu lañ am bu fekkee ne maam Saliou dese woon na dara ci diggam ak sëñ Modou Mbenda nañ xam ne ñun dañoo war a mottali loolu
diggam ak moom it sëñ Amdi Moodu Mbenda lim ci war a jëf tàmbaleegu ko kon ñu bàyyi xel ñun ñi ànd ak moom ci loolu na jëf ji gën a yokk ba seef gi gën a yokk waaw kon ñu yemale foofu rek kàddu yi di ñaan ñu teewe ko déwénte mu gën a taw feexe jërë ngeen jëf ñi sant it njabooti kanam moom it ku ne xam na ni bëtam ci sëñ bi rek la ko teg toolut la neen maam Saliou itteem mooy ittey sëñ bi bëgg-bëggam it mooy bëgg sëñ bi loolu it gis nañ ni fu ndigal teewee ni sëñ bi farloo ci ndigal loolu moom jàngat nañ ni ndigal loolu noonu lay farloo ci moom ci lu jëm ci sëriñam kon bu ko defee ñu ngi koy sant mook ay rakkam sëñ Fàllu ak njaboot gi yëpp di ñaan it ñoom it suñ borom gën leen a defal tawféexuk fii sëñ bi aw ñu topp ci gannaawam liñ ko yéene moom it ñu def ko ci doole yi Seex Ibra ndax loolu rek moo am solo ndax ñun ñëpp njabootu sëñ bi lañ te buñ sañoon bu sëñ bi buggee joxe fukk sax bu ko xalaatee ñu joxe ñaar fukk yi nga xam moom lu mu bëgg def ko loolu rek la ñuy ñaan. wax lu jëm ci sëriñ bi ndax sëriñ bi moom ñun ñi fi nekk ñëpp kenn umpalewu ko ci taalibeem yii laay wax la ma waxoon rek da ko fay fekkut ci jébbale bële weesu dama na ko ñett yi nga xam ne duñu màggat ci doomu aadama yàlla def na ko ci taalibeem yii muy ngor ak jom ak fit kon sëriñ bi ñii lépp loolu leen di ñaanal rek na ci doole poos bokk ndax bu ci doole poos bokkee rek loo bëgg danañ ko def ndax nit ki su fekkee soo ko wooyee mu ñëw te la mu am nangu na ko indi yàgg ak yow defe naa ne ngor ak jom ak fit mënut a weesu loolu kon nag yéen gaañ yi li wér te wóor daal mooy gisuma ci yéen koo xam ne dana génn dugg ci mbooloo fekk fay bàyyi faal ñu xebet ko loolu moom yàlla def ko ci yéen ku leen gis rek di ngeen ne taalu bi seen cëngunda laa dana xam ne yéen taalu bi seen cëngunda génn wasalaam. seytaan rajim bismillahi rahmaani rahim la hawla wala quwwata illa billahi al ali al azim mbokki jullit yi mbokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu noo ngi leen di nuyu baax ci kàddu ak ci xol di leen balu àq bu baax di leen bal tey ñaan sunu borom mi amul jéggal yàlla na nu boole jéggal ci barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina nuyoo boobu nag ak ziar bi ñoo ngi ciy jiital Serigne Cheikh Ngunda Fall mi moom maam Saliou Fall di ñaan sunu borom yàggi ab jotaayam lool te gën ko fee yàggal ak mboolem njaboot geeg njabootuk Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp ci barkeb Cheikh Mor Janjar di ziar mboolem njabootuk boppam gi yëpp ak waa jotaay bi di jéggalu kàddu yi bu baax a baax xam naa ci tënk rek di wax ni kàddu yi ndigal la yoo xam ne yu mënta ñàkk la waaye teew ci sa kanamu kilifa moom di yëkkate sa kàddu muy jëm kaw daanaka ni bari waana luñ koy wax ni xëy na bokkut ci ak taalibe waaye nag samaam da daan wax naan ndigal moom bu jugee fa matu jóge day ànd ak ndimbal te it kànnaar la boo xam ne deesu ko yootaan waaw maanaam ndigal li ma ca jubloo wax nag mooy la sëriñ ba tënkoon ni laa tafaloo say an bis ni xëyri fal isno sartun fii xaboodi soxni kon noo ngi jéggalu sëriñ bi kàddu yu baax a baax a baax di wax ni kàddu yu sëriñ Cheikh yi jot na matale na sëkk ci soññee ndax it comme ci doon ko ne ci ñun su ko dégloo bu baax a baax te settantal ko lii mu fi wax te soññee ko suñu ko yóbbaalee rek dinañ amuk coññi ko bu baax a baax te dina dolli sunu pas-pas dina dolli sunu bëgg ci sëriñ bi dina dolli waatu tamit sunu jàpp ci sëriñ bi waaw loolee mu wax leer na nañ te ku ne xam nga ko jëkk mu koy wax mën naa ni waaye nag ab soññe la boo xam ne mënta ñàkk rek kon nag ñoo ngi la ciy sant bu baax sëriñ Cheikh di la gërëm waaye nag di sant sëriñ bi bu baax a baax te it di ko gërëm di ko ñaan sun borom fekk aw fanam te dolli suturaam bu baax a baax te di ko jottali nuyób sëriñ Muudu Ami Sey ma nga xam ne mooy xalifab sëriñ Mor Janjar ak mboolem njabootuk sëriñ Mor Janjar gépp rawate nag njabootuk sëriñ Abdoulahi Boussa Diagi ak sëriñ Mamor Dia te sëriñ Saliou Dia nekk ca bopp ba nee na ñoo ngi nuyu sëriñ bi bu baax a baax di feddali seenuk taalibe di feddali seen këllëre di feddali seenu jàpp ngir jàpp ga way jure jàppoon ak yow loolee sëriñ Saliou nee na dara du ci dog dara du ci gàttañlu waaye dara du ci dañ fu nu toll incha allah fas yéene nañ koo seere fas yéene nañ koo jàpp fas yéene nañ koo wéyal waaye lépp nag ñu teg ko ci ak taalibe rek Fall. mbokk taalibe yi sëñ bi ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. sëñ bi nee na mi ngi leen di nuyu yéen ñëpp góor ñi ak jigéen ñi nee na di yëkkati kàddoom nee na di ko jëmale ci yéen nee na yëkkati kàddu gi nag nee na daa munte ñàkk rek nee na li nu njëkk a wax doy na
li sëriñ Isma waxit doy na nee na ndax dara génnu ci ak taalibe ak digle lu baax nee na ak bëggal suñu bopp ñun ñëppit lu baax nee na noonu rek lañ ko defee nee na di moytu itam nag ab safaan nee na loolu it wax nanu ko nee na moytu safaan ba nag mooy moytandiku yenn melokaan yi nee na loolu it lu ci am solo la nee na ak sellal jëf ji itam nag nee na wax nanu démb ca Cees ni nu nee na jëf bu sellul sunu boroom du ko nangu nee na jaamu la yàlla yi it bu sellul sunu boroom du ko nangu nee na te lii ñu ne dafa boole ñaar yooyu yépp ci ñun sunu jaamu yàlla ak suñu liggéeyal sëriñ bi nee na ndax am na ñu bokkal sëriñ Touba ñoom ñi ngi dox ci sariya di doxit ci xaqiqa nee na ñun nag ci leen rek la ñuy dox muy xaqiqa nee na sunu xaqiqa boobu tam suñu seetee ba ca biir nee na da ngay xam ne dugal nañ ci sariya ci biir nee na kon loolu boo ko xamee dinañu sellal suñu jëf te yokkit suñu pëstéef ci kaw nag ñu xool ci ñooñee nee na ndax jëf jii ñuy jëf nee na ñooñee ñi ngi koy jëf nee na ba noppi boole ko it ak sariya nee na kon ñooñee nañ ñu soññ nee na wax ji nag nee na ci li ma wax muy ngërëm li nee na li ci sëriñ bi wax rekk doy na nee na santati na la wax nee na cant gi nag nee na daf ni leen nee na ngeen xam ni nee na cant gi li ci ëpp yéen a ko moom nee na ndax dégg ngeen la mu ko wax nee na dañu ko ñii seen jëf laa jël andi nee na yàlla nag du fab jëfi kenn di ko may ka ca des nee na kon cant gi yéen a ko moom te sëriñ bi it moo ko waxal boppam nee na yàgg na leen a wax ni leen jërëjëf joo dégg nee na ay escalier la nee na mi mel ni fii ñu ne tey ab étage la nee na kër néeg yi nekk ca kaw nee na moom day nekk ca kaw nee na waaye ku ko ci yittewoo moom da ngay yéeg ci escalier fekk ko ci kaw nee na soo ko fekkee ci kaw nag nee na da ngay xam ne yow mi koy seet am nga li nga bëgg nee na ndax gis ki nga bëggoon te am nga ko gis gi rek ngay bëgg te bu boobaa da nga xam ne am nga gis gi nee na te boo toogee fii nee na mën nga fee yàgg te moom du wàcc nee na boo yaafusee itam mën ngaa bañ a dem ba fekk si ko rek nee na kon loo gis lu nekk positif rek moo koy maye nee na nekk gi muy nekk ci kaw ñu fekk ko fa nee na su leen jaralee te àndu leen ci ak positif nee na man ngeen koo bañ a gaaw a am nee na positif gi moom ci la lépp nekk nee na li ci des itam nee na dégg ngeen la mu wax sëñ bi mu ne ko ñi nga xamante ni ñooy taalibe yi lépp lu ma fi indi rek ñoo ma ko jox mu delluwaat wax ko it ni ko dooleel nu waaye bu nu yërëm nee na kon loolee
yéen ñi nga xamante ni li yéen a ko jox lee mu yóbbul sëriñam nee na kon loolee yéen a ko moom nee na kon loolu na leen soññ ko moom nee na moom mi nga xam ni mooy jàllale seen jëf nee na ndax su ngeen ko joxut su demee ci moom nee na du mën a wax te wax ji mooy seen njariñ di suñu njariñ nee na su yóbboo waxal leen nee na kon Pastef booba ngeen am ba di ko jox muy yóbbu dolli leen ko nee na kon loolu bokk na ci lim leen doon wax nee na koor gi nag mi ngi tàggoo ñetti kumte la woon nee na bii moo ci desoon ci kumte yi ñu war a jébbale nañ ko nee na comme lam leen daan wax jëf day jàll réccu rek des nee na ku jëful woon ci ñetti kumte yi su yeboo mu ne mënees naa dabaatal waaye jëfi mbooloo mi yóbbaale la mooy li gën nee na loolu nag la bëgg ñu xam ko nee na li ci des sëriñ bi waxoon na suñu jugee ci koor gi dañuy dellu ca liggéey ba incha allah nee na liggéey boobee itam nanu ko waajal nee na daan na wax ninu koo xamante ni du tàggoo ak ndigal te itam bëgguloo ndigal ñëw ba jàll te defoo ci dara danga war a nekk ci waajtaay foo nekk waajtaay wi nag mooy nangoo liggéey nee na ni ma ko waxee léegi rek jaay ay soccu nee na liggéey la nee na yàgg na wax itam ni su doxee ba gis ñi nekk ci stop yi di yor ay gerte waaye ay ndaamaraas nee na moom da leen di naw nee na te gisut ku sellul ci ñoom nee na waaye loolu ñuy def ngir xam ni yàlla dafa santaane ñu fàggu loolee sunu borom da leen ciy defal barke nee na ndax ku ko ci def ayu bis te gisoo ci njariñ da nga koy bàyyi nee na te sunu xëyee dañuy delluwaat ci tali bi nee na saa sooy dox da ngay gis ay xale yu jigéen yoo xam ni seeni siwo la ñuy yor def ci ay mbuusi ndox di ko jaay nee na sunu xëyee xëy si waat waaye nee na ki bàyyeendiku moom jéemul dara nee na kookee daa xalab yàlla nee na te ab jaamu bi yàlla nee na du xalab yàlla nee na kon loolu nee na mi ngi leen ko ciy dolli nee na sant nan bu baax nee na li sëñ bi wax lay wax santati la bu baax nee na day dégg nag ñuy wax ni sëñ bi dafa tàng nee na moom tàngul de nee na daa bëgg lu baax nee ta xam li mu doon mooy lan nee na tam mu xamit li nu boole mooy lan nee na xamitam ëllëg bu ñu dajee nan la ñuy dajee nee na looloo tax nee na ku ci ne ci ndigal fonk ndigal nee na am na ci loo xam ne doo ko xam ci moom nee na ku mu mën di doon di doom di taalibe di xarit di kaneen nee na lii rekk la am moom nee na ku ci ànd ak moom nee na doo xam lenn li ci moom nee na ku ci àndut ak moom ci loola nag nee na da ngay dem mu dem
nee na yàgg na leen a wax ni nee na démb wax na ko Cees nee na ëllëg Cheikh Ibrahima Fall li muy séddale séddu leen ca nee na loolu gàccaam la nee na kon lay tax ngeen séddu nee na loola na leen ci awale ku ci aw nag bu boobaa day doon suñu ndam ñun ñëpp nee na ku ko ci defut bis boobee bu ñu layoo nee na doo ko yey nee na ndax moom ci loolu lañ ko awale lii muy wax rek ñaari doomi Serigne Touba ci la aw ci ñoom nee na am na ñooñ nag dañ naan sëñ diw moo ma yar ak falaa yaroo nee na bokkulu nee na moom dañ koo yar sëñ Abdullahi borom dër bi nee na moo ko yaral boppam am fu mu ko jaarale nee na te lu mu wax ci moom du doom du jarbaat du soxna du taalibe nee na kenn mënu ko cee dindi kenn du ko dindi it la mu wax nee na mu am lu mu gis ci ñoom ñu jóge fi nee na mu jóge fi ñu jox ko sëñ Murtada nee na fa ko sëñ Abdou féetale woon sëñ Murtada féetale ko fa nee na làmbatuut nee na ci lu wér la nekk nee na ci lu wér la nekk ku ci mën a ànd ak moom nee na baax na nee na ku ci mënta ànd ak moom nee na buggul a gàddu àq nee na na nga seeti laneen nee na yàlla nee na du fay ku jëful nee na bëgg a seddu nag te jëfuloo nee na loolu moom nax sa bopp rek la nee na dégg ngeen li sëñ daam wax léegi sëñ bi nee na bi mu ko joxee ab oto nee na ñu jox ko addiya nee na mu joxaat ko ko ak yeneen xool ba xam ni addiye ji baax na waaye sëñ bi itam la sëñ daam wax Cheikh Ibrahima Fall dafa boole woon seen ñaari waajur it buñ fi nekkoon waajuram day topp ci waajuram di ko liggéeyal kon moom it am na anam boo xam ni nee na waru caa seet kenn da ko caa war a liggéeyal nee na dégg ngeen la mu ko wax nee na benn la ko jox moom ñu andil ko ñaar nee na kon li sunu boroom wax inna la siina yu bàyyoona innama yu bàyyoonaka laaha yaddullaha fawqa aydihim nee na ki nekk di jox yàlla booy jox yàlla sooy joxe ngir sëriñ bi di néew ju doole di keneen nee na boo koy jox ab loxoom mooy féete suuf da ngay dem ba mu yàgg nee na suñ borom day wëlbati sab loxo sa loxo féete kaw loxob suñu borom féete ko kaw mu di la delloo njukkal la nga daan def moo tax mu ni yaddullaahi fawqa aydihim nee na damay nekk ci seen kawi loxo nee na te fim na nee na Baay Faal yi nee na mortaale mii moo ko wax biig naan ko am na ñuy wax ni naan ko xanaa Baay Faal yi moom dañoo am machine yu liggéey xaalis mu ni déedéet yàlla boo ko lebelee benn mu fay la fukk nee na dañoo wax ni sax boo ko lebelee benn mu fay la lu ko soob nee na fukk sax daa tuuti boo ko lebelee benn mu fay la lu ko soob nee na te yàlla buur bu baax la nee na buur bu bari la buur bu tabe la nee na te loolee mu yor lépp nee na soxlawu ci lenn lu may jox nu ko nun jaam ñi
nee na ku ci sàkku itam mu jox la ci nee na kon nan sàkku rek nee na sëb sëriñ di laaj addiya sëb sëriñ di laaji ndogu nga am ko man ko génn ab junni di ko joxe nee na ko ko ciy def ku ne doo xam li la sëñ bi di war a defal nee na te bari na ci ñoo xam ni noonu la ñuy def nee na te suñu ñëwee sëñ bi ñaanal la buñ la joxee junni bi ñaanal la nee na yéene na lu ko ëpp te denc lu ko ëpp nee na yàlla dalay jaral nee na yàgg na wax ni ndigal nanu jaral jaay suñu télévision wala suñu téléphone wala wekki suñu lal joxe ko ngir ndigal nee na waaye suñu ko jaralut du ñu xam li nga xamante ni moom la ndigal di jariñ te wax nañ ni Sëriñ Tuubaa daana wax ni su ma la joxee ndigal nga jëfe ndigal li ndigal li day dëkk ak yow soo ko jëfewul nag ndigal li day wëlbati ko dellu si ni jëfewuma te loolu yi gàcce la nee na gis ngeen fee laata ñuy dugg ci sëñ ba niñ sonne nee na lu nekk waaye nga ko fay indi nanu fexe nag ba ñooñee bu ñuy seddu ëllëg ñu sebb ñu nit nee na loolu mooy li am solo de nee na nañ dégg li mu wax nee na nañuy waajal la neen digal nee na nit ki bu dee ab taalibe di wéye ndigal rawatina ab Baay Faal nee na li ñu wax léegi rek julli gu nekk xamuloo cala la sunu borom di defalee lim lay defalam déet fexeel ba ndigal lu ñëw bu jàllee nga fàtte ko ji dëgmal si nga yaakaar ni ci la sag defaru nekk nee na loolu rek moo am solo nee na jërë ngeen jëf nee na yàlla nañ ko teewe ne ngeen déwén amin am te su borom yokku nu te boole ko akuk wér nee na yokk man-man yi te jox ñu xolub joxe amin nee na ndax loolu ci la de xolub joxe nee na xolub joxe dafa am nee na am na ci ñoo xam ni dañuy dajal rek di jal nee na te duñu joxe te ni ci lañ nee na xol bi nag dañuy bëri ak moom nee na xol ak bakkan nee na des di bëri ak moom nee na bakkan sax lay wax ndax dañuy nee na bakkan dañuy bëri ak moom ndax nee na ci lu ko neex rek la lay jëmee nee na soo ko toppee nag da ngay dem ba rëcc ko nee na te kenn ku nekk ci ñun nee na yàgg na wax ni yendu na bëccëg wala mu fanaan guddi bopp metti ko wala bëñ metti ko danaan siiwa gis ku ko tàggale ak loola te lum ko laaj ci alal mu jox ko nee na mën naa jóge nag foofa di réccu nee na kon nanu xamaat loolu nee na jërë ngeen jëf nee na suñu delloo incha allah liggéeyal sëñ bi it nee na ci biir kër gi lay tàmbalee nee na sëñ bi boo ko nee jox naa la sama bopp àddina ak alaaxira nee na la nga wax su dëgguwul ci yow nee na moomatoo leen ko nee na lal yi ak toogu yi nee na lépp nee na sëñ bee ko moom nee na jàppal ni kër gi alali sëñ bi moo fi nekk njaboot gi njabootuk sëñ bi la bu sëñ bi sañoon bu duggee ci kër gi fekk njaboot gi mel nañ war a mel
kër gi it mel na mu war a mel nee na ndax yaa ko wax yaa jaayante ni jox naa la sama bopp àddina ak alaaxira kon ñun nañ xam loolu tamit nee na moomatuñu lenn nee te bari na ci ñoo xamante ni jox naa la sama bopp àddina ak alaaxira loo ma sant ma def loo ma tere ma bàyyi te liñ la sant defuloo ko nee na la nga wax dëgguwu Cheikh Ibrahima Fall nee na dégg na ni boo masaa ñëw ni ko jébbal naa la sama bopp àddina ak alaaxira loo ma sant ma def loo ma tere ma bàyyi mu ni la bu ci boole loolu waxal jébbal naa la sama bopp àddina ak alaaxira waaye boo nee loo ma sant ma def loo ma tere ma bàyyi buñ la santee defoo nee na jébbal ga tebbeeku na buñ la teree bàyyi woo njébbal ga tebbeeku na nee na ta ndax yaa ko wax ak jaayante la as gor nag su jaayantee la mu jaayante da koy xam te jaral ko nee na moom bi sëriñ bii nee na dégg ngeen lam ko wax ni ko ak bëggam yemaliwu ko ak dara ndigalam itam nee na danaan siiwa rek dégg ndigalam ndax nee na loolu moo koy jariñ nee na yàgg na leen a wax ni ki nga xamante ni dangaa war a dàkk ak bëggam di ko def ngir am ngërëmam nee na bu nee ne lii laa bëgg dimbali na la noppal na la nee na boo amul ngërëm kon ci yow la nee na te ab murit rawatina ab Baay Faal daa war a dàkk bëgguk sëriñ bi di ko def ngir am ngërëmal sëriñ bi kon bu ko sëriñ bi nee lii laa bëgg sëriñ bi dimbali na ko noppal na ko nee na ci loolu lii loolu nee na moom day toog léeg-léeg nit andil ko biteelu laj ko lañ wala ay dàll wala laneen ni dama ko gis ni naa ko wutal sëñ bi nee na kooka daa am lu ci bëgg lépp lu soral xolam nee na kon kooka comme bu ko nee nangam mu gannaawel loolu kon la mu gannaawel xamu ko nee na bu sëñ bi nee nangam la nu bëgg ni nangam laa bëgg nee na ñun ñu gannaawel loolu la nu gannaawel xamuñu ko kon loola nanu ko xam nee na tey itam nag boole sunu bopp ànd liggéey nee na boole wuñ sax sunu bopp sëriñ beenu boole waaye nañu rafetal ànd bi te yéenante lu baax te jàppalante te soññalante nee na soññante bi nag mooy kenn ku nekk rek na aw yoon woo xamante ni bu ko moromam gisee xemmam ko sawar ko caaro yi nee na loolu bokk na ci nee na jërë ngeen jëfati ñu tàllal loxo yi te wax amiin sëñ bi nee jigéen ñi ci waañu it ak ñëpp la boole ngërëm li nee na ñi nga xamante ni ma ko waxee léegi saa su ndigal li ñëwee muy magi taalibe yi dañuy ñëw ànd ko ak moom nee na ñooñee itam nee na ñooñee bokk nañ ci ñi koy soññ nee na ndax nee na bëgg googu ñu am ba ñu bàyyi seen yitte yépp ñëw ngir liggéey bi nee na tax na nee na su sañoon liggéey bi day jëm kanam rek nee na ndax buñ fi jógee nee na dañ leen di laaj ñoom liggéey bi suñ leen laajee liggéey bi su sañoon suñu ñëwee li nu fi fekk raw lañu weesu woon nee na mi ngi leen di sant yéen mag ñi di leen gërëm di ñaan lii yàgg lool te sëriñ bi it gën ñoo kàttanal jërëjëf amiin yaa rabbal aalamiin amiin
amin Cheikh Khady ak sa amin jërë ngeen jëf